الحمد لله كمن خمن بيرتد ممن خيوالك بركبك مخي جبل دون خيوالم الحمد لله كمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اقتدى به إلى يوم الدين أيها المشاهدون الكرام في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جلدي بوكي طالبي بوكي تلسبكتاتري Touba TV bi rewmi ak ñi ci biti rew no ngi leen di nuyu yeen ñep di leen siaré di leen gërëm di leen ndokkel bu baax xam ngeen ni wéru rabiul awwal bi jallna no ngi ci rabbi husani ñu ñaan yalla sun borom ñu jéxalaat ko ci jamm mom tam sax ci wéri gamuy la bok ndax gis nga serigne touba ni muy waye rabiul awwal ni lay waye rabbi husani ndax neena wéru gamu la amna khassire go xamne gi mi ko tanke rabbihus sani mutamle ci rabbihtu fika ya rabbihil awwali ya rabbihal awwali sir rashidan dizil baqa'il awwali ko yow gamu demal ci jam ngi lay gungé dila ndokel waye di ndokel itam rabbihus sani sarak ji toftal ci top ci yow ndax amé nañ ci yow lañu bëggoon lepp ak lañ doon yéné ak yaakar lepp laq nañ ko ci yow sir rashidan dizil baqa'il awwali ñu ci ndokel julit yalla yeb gis nga aduna ngok lepp loy seen rek lo seen bobu mu ñew rek gën borom na la motax ab julit sa yu yenn ko rek dafa wara fa bu wat yann fi yalla yagal sunu kilifa yu bax yi cheikh mohammedul muntaka ak rakam yu bax yi ak talibem yi ak murid sadikh mi yeb ak julit yalla yi fuñu mëna nek ñu ngi ndokel ñep di jéggulu ñep sunu barnaamij bi jall sunu émission bi jall doon nañ waxtaan ci mbirum roor mi ak ay yi nga xamni li ci ëpp ci waxtu yi bu ci tolloo dana to nekk ci yëte sàmm yi ak baykat yi muy loo xam léeg-léeg mu dem ba bakkan di ci rot te bakkanu doom aadama dafa diis te loolu lépp ñàkk topp sa bakkan ak topp sa xol wala ñak mëna muñ wala ñak sago té rotal bakanu julit dafa diis ndax yalla sun borom dafa wax ci alquran ni man khatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama khatala nas jami'an wa man ahyaaha fa ka'annama ahyaa nas jami'an neena sa yo xamanteni bi fat nga bakkan bakanu julit melna ni ñepp nga ray melna ni julit yepp nga ray sa yo dundale nit wala nga jot nit wala nga sauvé bakkan nit melni ni ñepp nga sauvé liko waral moy bakkan bu ne yalla mëna baxale jamono ci mom bakkan bu ne nit ku ne yalla mëna défaré aduna ci jëm jojju motax nit ki ñako jur waruñu ko foyé waruñu ko négliger ab yaram momit bu démé ba doon wakil ci bopam ba doon responsable ci bopam warta foyé bopam ndax lu bari dang ko man lu bari dafa war dang ko warona man manal ko sa bop manal ko rew mi am apport yu bari lo waro do meuna andi ci sam rew andi ko ci saw askan wala ci sa diine motax nit wéré su ko ngala jur wuruñu la foyé té yow itam waro foyé sama bo démé bay responsable sama war nga xam bax li yalla bëgg ci yow ak li nga xam ni mom la ñala yaak ñala jur yaakar ci yow ak lañ doon seenu ci yow ak rew mi la jur lim wara seenu ci yow ak lim wara am ci yow lool lepp waro top sa xol wala nga top bakkar wala nga top aduna ba foyé ko sagane ko lolu mi ngi melni yakal nga ñepp togn nga ñepp ñu ngi toll won ci nak di wax ni togn tam mata watandi ko moy ki togn mom yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena dundam gep day lendam te alakhiram gep day lendam nit ko togn foko fekk ci fitna lay ne te ci fitna lay soob ñamu dekkal itam ñamu nekkal ñu ci yalla musal waye togn gogu nak ki ñu togn
waxtu wagn la togné itam serigne touba da na wax ni yow miñu togné waxtu wo da nga xamni yaangi ci danger ndax yow rek la seytane weur seytane bu natto bu natto dom adam mu togn ba xamni ki mom togn na koka mom taxatul seytane wax ndax togn na ba nopi yena fitna dina désordre dina bordel waye kiñu togn nak légui koku la seytane di soxla anou ko seytane doye dakoy wan bopam wan ko togn ji diko eufel xolam lu togn nga meuna tollu togn nga yalla lu na tollu te yalla sun borom dafa epp togn dafa epp na togn waye eppul sa eppele wu bopam ni diko togn wamallahu bisalami lil abidi yalla neena eppele na sa bop togn sa jam duma togn waye yalla lim dul togn dess na ko togn bis bu nek nga togn sa borom ci def lum la tere te tay ko te yalla mom dong la batu reuy al kibriya u ak reuy orgueil mom dong la nek aw tag ci mom mom rek mo sañ am orgueil te da ngay togn yalla leg leg yalla digal la dara nga man ko xam ko war ko def waxtu wajon nga lank te tax mu ray la tu tax mu wer la tu tax mu tey wërsegam ci yow te dom adama sa yuñ ko togné nak na xamni legi mi ngi ci danger ndax seytane ngi koy bëgg wan togn gogou moma def nangam mo def nangam ko waxal la waxe de kay mo la togn fekk togn nga lu mu reuy togn nga sa borom togn guna toll kon nak na nga xamni nit man na upp togn man nga tedd wala nga bax ba upp di togn yow waye ken uppul ñu di la togn motax serigne touba khadim rasoul waxtu contentie ma sa na am digeunte ci njabot gi ci dongo yi ndax lolu moy mbirum dom adama nit matul tognante bek yakalante bek yoy faaw muy am ci ngay xamé nit ñu bax ni ak ñu bon ni ak ñu mat ni ñu am sago ni ak ñu ñak sago ni ñu ñu woyof ni ak ñu reey ni ci biir tognante bobu ak mana supporter xajo ay lor yoy ci ngoy xamé leg lega njabot gi ko yalla bolel ci dongo yi ci nangam yu mel nonu daana ci xew ba ñu bejjo waye bu boba mom Serigne Touba ci rafetu jeffin wa ak gëna xam man ñepp lu bax da fi len daan defare te legui li gëna jafé ci jamono moy ab médiateur ab facilitateur ab defare kat kuy defare legui sa yo togné wala ñu togn la da ngay wax ak sa way rek netti ko nam doon mën la atal nako wala bo démé moko wala nangam ñu la nga deet mo na mom kat nangam wala ku dem dafa joom wala ma way tan ko jéggal wala nangam waxtu wu nek ñuy xam ba aw ay rek wala ñuy sétane té xam ba aw ay baxul sétane baxul té légui réew mi dafa barétul ño xam dañuy def islahu zatil bayni moy di défaré ay digënté di rapprocher ay adversaire wala ño xam dañoo juyo ci xalaat wala dañoo kenn ku dé sa ñott rek mo la nax ci sa morom légui lolu amatul té bu jëkkoon ay nit ñu bax borom xel yu rafet ñu bëgg lu bax té daan jappandal nit ñi di maro ñu umpanté ñu né ñu di leen xamalé ñu bejjo ñu né juyo ñu di leen jubalé kenn ku nek ñu diko wax lu rafet ci moromam te fekk du fa nek sax waye legi kuy xam bu ay rek kuy doli jote rek li ci ëpp wala kuy sétane xamni digënté bi man nga ci dox lu bax man nga ci wax lu bax ngay sétane loolu tam baxul ci société ndax doom adama dana tollu fo xamni fi dañ koy dimbali ci bopam bu ko nonam jekko bu ko jamono jekko bu ko xolam jekko bu ko sétane jekko lu ci nek nit da fay aajo waxtu yo xamni da fay soxla apportu moromam moromu talibim moromu julitam Serigne Touba bu fekke bu xamantene bi amna ñu massa joté ci njabot gi ba yegg ci fatte bokk ga dox seen digënté daf leen daan défaré waye nan la Serigne Touba daan défaré Serigne Touba mu sonu mu confrontation ci digënté ñaari antagoniste ñaari non en matière d'état du ñu non sax ñaar ñu joté mu dajalé leen ci benn jotaay du ko def wala bok du ko jëkke lamu jëkke def moy day wo kañu togn ka nga xamni ñepp xamna ni mom lañ togn te mo am deug koka la Serigne Touba di jëkke wo bam tew fi kanam mu laaj ko sa digënté ak duñu démé mu netti ko namu démé ndax mom ko mas di wax ak mom la lay deug rek nga koy wax ndax xam nga la ci dul lañ ko waxul la gëna xam ci li ngoy wax bu ko defé lu metti dang ko wax namu démé bu ko defé bu dem kon yow mi mo la ton wa mo la ton nangam wa mo la ton de ba nga noyi wat ca kaw mun la mba xam nga ni yow rek la seytane weur
ndax da nga japp ne yow mi ëpp nga kenn di la togn ndax xam nga ni nga démé ak sa borom bi le bind mom la té mëna la lépp té amu fenn foko fo joyé lu mëna té ndax do ko togn ni nga xam ni da nga man nga tedd ba ëpp di togn waye nak bo défé ni ëpp nga ñu di la togn rek yaangi ci firu iblis lolu ci reuy la bok défé ni kenn waru la togn ni nga xam ni ak reuy la fi nga tollu ni ku melni yow mi rek la sétane yeur bu ko défé lañ la défon lu reuy wu la defat won fukam day woyef toy ci yow nga xamni day melni seug bi da la méré ci xam gi nga xamni dañ la togn rek nga def togn gogu ñu la togn nga def ko muy sa doole seug bi da la ci dal da ngay mel day defé nga ci méré ko defé rek musu koka joy ba tuup ko tedd ci mu ngoy jaru matu ko sax waye dang koy jégg rek te bu ëllegé luñ la defati lu ne te bañ la ko defé ba nopi wañu wala dara wala lam lay wañi man nga ko muñ nang ko muñ rek te jéggal ko top ak togn bokku ci jikoy sang ab sang du togn bu ko mané waye du xol ak togn ndax do ci difi setan rek la bok nga xam lu am solo te bokku ngeen bok sama jëm ji mba sama ëtt bi mba dëkk bi rek tax ngeen joté waye bu ngeen bokku do fu ngeen dëkk mba fu ngeen noyé du la jott ci yow du la xam do ko xam am da toy wax la wax wax ba nga xamni da ngay muju bañ sa bop da ngay muju méré sa bop ci lolé ñu la défor nga défé ni dara la ba téyé ko ci sa xol non la señ touba ra né bu ko défé mu daal lay ñaan nga dem nga xamni sa yitté jëpp moy wëri ka la toñoon ba jéggulu ko yow mi ñu toñoon neexal ko tuubal ko mu doora wo nak kañu toñ ka toñoon nak ka nga xamni mo soor tax ndax mo toñ señ touba door ko wax bam dikki fi mom mu xamal ko li ci toñ ak xamal ni ab toñ kat fu mu nekk jamm du fa am ak djub du fa am ak djubo du fa am wax la li ci nekk lepp ci aduna al-akhirah wax la itam bo toñe sa moromum jamm lor ki ng koy wor ndax yalla rek nga meuna toñ du ko wañi dara ndax yalla mom lim la digel lepp boko bu andon gantu du ko wañi dara ndax lam yazal ilaha wahidan qabla an yakhluq boko jamo moy bur boko jamo te lay xamane yalla jamu du ko wañi dara ne muy raye ni dul jamu sax ni ko dul jamu duñ ko top ni muy raye ni koy jamu te diko top te def mo upp fuf kon melna ni bu ko jamu gi yitel won baamu diko jali dara mu bayyi fi ni jamu ñuy dund way reey esku meena jamu yalla lol yalla reey ko lol day wane rek jamu gi jarul ma dara lo ci def rek sa bop nga ko defal waye togn gi nak mom da ngay lor ki nga togn ndax ko xamni ki boko dore mu yekko boko kata mu yekko bo sacce alala mu yekko koku loko def da ko yek motax man ko teye bu ko defee dila wax nak li ci togn lepp ak ak gi nga xamni mo ngako gaddu lepp ak bu ëllegé boko tuubul ba faatu jéggal lako lañuy jël ci ay bon bonam dila ko jox mba la nga jotta def ci lu bax ñu ko jël di koko fayé koko daanu fi suuf joy joy yu metté metté metti jéggul ko tuub ko waaw mo ndey mom rek sax mo la koy mëna jéggal waye dal lay bayyi bayyi len bisub lem togn kat ba yendo xalat kañu togn yendo xalat kenn ku ci nek defé ni dem na sawara ba nopi mu dor leena wowaat ñom ñaar ñu bokk ab jotaay do wax ci wax ja dar do wax lu ci jëm day neexal ka togn neexal kañ togn non la señ touba daan defare fek kenn ku ne wet nak yow waye buñ bokké dajé nak ñom ñaar nga xamni ci saas rek lay daldi gis ciofel gi ku ne ëmbël moromam ak kenn ku nek ni ngay ko xité du ko defé day mu den xol di muñ rek neexal ka togn neexal kañ togn waaw neexal ka togn neexal kañ togn te itam togn dafa doy war ndax simni amna ko xamni ki bu la togné ya ko togn boko togné ya ko togn lolou dafa ma taxam du ciagneu rek ak togn nit ñi nañu xamni amna ko xamni bu la togné ya ko togn boko togné ya ko togn bo jappé ni ya ko togn tuubalal ko jéggul ko bo jappé ni mo la togn sax tuubal ko jéggal ko ndax doolé mel non nit ci sayid ni ñu amé doolé leen ci batini amé doolé yang gis ni ko xamni ki day dajé ak ben am de tenu rek ci télé bi ci comportement am sax ba na am kayit yi mu koy laaj sax mënon nako baña laaj wala ma wayé dana ko wan doolé té du ko am fenn fu mu ko joyé tardé la wala nangam nit yalla ñoo nan tam man nal non la nga gis nit ko xamni ki mu ma day woyef lool wayé bo xolé ci nako yalla bindé ci zahir ba nga togn ko a togn gogé da nga xamni ëppo da def lu bari ngi dal doom adama té xamul fam ko dal té nga woyefal ko yalla diisal té nit ñi amuñu ay mandarga nit ñi amuñu ay bëggi ñu leen di xamé nit ñi amuñu ay mandarga yu ñu leen di xamé niti sayi ji rek ñoko am te nitu yalla nitu aduna ay garatam dafa nek ci dënam bo jakkar rek mom xam ko waye nitu yalla yi seen garat ya ngi seen ndott yi bala nga leena xam dañ la won ginnaw leg la nga gis ko xamni ki liko top mi ngi ko top ci ko xamni ki mënatu ko gis xamatu fu mu ne te loolu ñu ngi ci biir jaami yalla yi ci ndaw ñi ak ci mag ñi ci neew doole yi ak ci ñi am doole loolu lepp dafa mata bayyi xel amna ko xamni bu la togné ya ko togn boko togné ya ko togn masalan bo fekkone gaay ni guwa fi
boof di nelaw nga jël aw xeer sanni ko ko mu dàq la jàpp la rey la lekk la yaa ko tooñ waaye boo romboon gaynde itam rek mu séen la bëtam tegu ci yow mu jóg fudd dàq la jàpp la rey la amu ca benn bàkkaar day mel ni yaa ko tooñ ndax kenn du la ko fajal kon nag nit daal dañ koo wattandikuloo moroomam wattandikuloo ko boroomam wattu sa borom wattu sa morom bu loolu jàllee itam am na beneen phénomène boo xam ne bi mi ngi xew ci réew mi mi ngi xew ci waxtu yi ñu toll nii ci jamono yu mbooyo yi muy wax loolu ñu wax ay ak daay incendie involontaire wala volontaire te loolu yëpp way sàggan yi ak ñu topp seen bakkan rek ñoo ko def ndax àll bi dafa am ñeneen bindeef yu ko dëkkee ak ñoo xam ne ñu seen dund ak seen survie da cee aju boo doon tukki robb dëkkum ni da nga xam ne lee ab dëkk la jóge naa Touba jëm Dakar bu ma robee Njaareem xam ne fii Njaareem la fii Bambey la fii Xombal la fii Tieneba la ba ma yegg fa ma jëm waaye dëkk jinne yi xamoo leen te nit ñi ak jinne yi ñoo dëkkee suuf si kon espace bu ne dafa mat a wormaal te doomu aadama dafa war a wattu nature bi sàmm ko te léeg-léeg nga gis waxtu yu ñu toll ci jamonoy tàngoor ak mbooyo yi nit koo xam ne kii day ku nekk ci otom yor cigarette am di tux ba yàgg rek mu sànni ko ci mbooy gi foofa daal di jàpp nga na des milliers d'hectares nga taal ko lépp lakk garab yi ci biir lakk ñax ma nga xam ne jur gi dañ ko war a dunde rab yi àll yi ci àll bi di ci lekk ak seen dëkkuwaay yi garab yi nga taal leen nga détruire nature bi ñaata taati garab nga lakk lakkaale la doon dund ci biir lépp ci ay rab ci ay xayawaan yoo xam ni yàlla leen bind ñu am droit ci di dund lakk ay nen lakk ay mbindeef lakk ay jëmm yoo xam ni yàlla leen bind bind leen ñu dëkk àll bi lakk ñax mi nga xam ni dund ñu dëkk àll bi la ak nag yi ak jur gi ak rabi àll yi loolu lépp ngay tux ba mu neex la rek nga sànni sab cigarette muy tàkk nga taal loo xam ni lii la mu jur ci yàq kër xam nangami hectare nga yàq ko détruire ko garab yi ca nekk lépp nga yàq ko léeg-léeg nga gis sax ñoo xam ne ñi dañ cay yem bu dee ab oto la nga xam ne ka sànni cigarette ba ca oto bee la nekk 3 minutes après nga gis ñu teyem nga xam ne demagul fenn sax waaye duñ taxaw xam ne lii que daay la goo xam ne gii kenn xamul fu mu nar a xalaa àkke ji ñu taxaw fay ko déedéet ñoom dañu dem seen yoon rek ba boobu ñu ëppi loxo taal àll boobu bépp jur ga ca doon dund gépp dee njanaaw yi ca dëkkoon yëpp dee ña ca doon nen ca taati mbaaf yaag ngaj yaag yëpp dee nga yàq loo xam ne lii bakkan yu bari la yàqu ci alal ju bari yàqu ci nga détruire sa nature bi détruire sa réew mi yàqal nit ñi loo xam ne lii daf leen di topp di leen topp ba diwénati te genn garab goo xam ne gii dañ koo jëmbat rek boo xamoon ni mu toll dafa mel ni doom joo bàyyi ci adduna muy dund bàyyi genn garab guy dund ci kaw suuf di am ker di meññ jur gi di ci jariñu ak bindeef yi ak yi naaw mi ngi toll ni boo fi bàyyi woon doom ju jaamu yàlla te di la ñaanal waaw loolu hadis la isa mata ibnu adama intaxa amaluhu kullun illa min salaasin sadaqatun jaariyatun aw ilmun yuntafau bihi aw waladun saalihun yadcu lahu yow nag nga seet ñaata garab nga rey nga lakk taal leen ñaata doo borom bakkan nga reyaale ci biir daay gi nga taay taal ci àll bi ak jur gi ci naroon di dund rabi àll yi ci naroon di dund ci ñax mi dégg nga ndox mi ci nekk yépp ak déeg yi nga yàq leen loolu ci sa bakkan rek loolu lépp ci ñàkk civisme la bokk ci ñàkk civilité la bokk ci ñàkk yar la bokk te loolu tam ay àq yu diis la nature bi dañ ko war a préserver te doomu aadama dafa war a wattu nature bi ndax sunu maam aadama alayhi salaam ku ne xam na ni ci sababu laal garab rek wala taqraba hazihi sajarata bu leen laal garab gee rek lañ ko wax bañ ko laalee te mën naa am sax jubluwuñ ci woon anamuk yàq bañ ko laalee rek leen yàlla génne àjjana nga xool la ca topp lépp ci fitna la ca topp lépp ci coono ak la mu jura lépp kon koo xam ne kii ci détruire nature bi ak laal nature ci lu jëm ci nature ci lañ la génnee àjjana nga dellu soit fii ci àdduna ñu tere woon sa maam laal genn garab nga dellu soit fii ci àdduna yow taal fi lu ma téeméeri garab rey fi rabi àll rey fi ay ndegment lakk fi ne ni jaamur lakk fi ay clé te itam mën ngaa dugg sax ci paysage boo xam ne bii daal daay nga mën naa dem ba yegg ci paysage boo xam ne bii ña fa dëkkee ay mastour lañu nga dugg ci surface yoo xam ne daal ngay tàkk ci surface yoo xam ne ay ci ne fa nekk wala yeneen bindeef yàlla saa borom yoo xam ni bokku leen loolee mën na laa topp topp la ba ci say sët sëtaat kon nañu am yar bu baax bañ di sànni sawara yi bañ di foye sawara bi
ci all bi ak diko foye itam ci keur yi leg leg nga gis tam tiaganti ko xamni buñ tolo ci waxtu wi nga xamni moy waxtu cior cior lolli nga xamni yalla sun borom day xewul xewalu ngelaw gi nit ñi mbaykat dañ koy soxla ñu tollu ci li jiri gette gi ak badali mbay mi dañuy soxla ngelaw li ngelaw li fim nek ni dafa dik ci waxtu am ndax yalla sun borom ni programé aduna faslu bu ne saison bu ne ni muy jeexital da fay bax ci kawnu bi nit ñi soxla ko fim nek ni ci all bi ñoy soxla nga mboyo mi ak ngelaw li dañ koy soxla ndax fim nek ni buñ tollu ci jiri gette gi bu ngelawul dañ def tek diko xaar bis bu gëna ndal ngelaw rek moy mo len di gënal bu boba nak itam ngelaw li da fay activer sawara wi ñu gis ci gene ñi nga xamni dañuy nekk ci sawara wi di ci liggey te sawara mu nta taggo doom adam mok moma dekk fi ne keur bu lakkon ba jeexit marde itali bala jant be so ñu wut war sawara tal ko ci keur gi kon li nga mu nta tekkalikol te mu am lor da ngay set na ngay jëflante ak mom waye di baye xalé ñuy foye sawara wi di baye jigeen ñi tam ñuy sagandi ñaka topto sawara wi bay tal dekk yi di tal sax yi leg lañu deg village bo xamni bi lepp lañ koy détruire té ci tagante ay goné rek wala jigen jo xamni ci nangam ba tal wañu tal kër ga tal dekk ba lepp and japp dundu ba tak jur ga dé lolou itam lu mata baye xel doom adama ngay and ak xelam ci lepp lu muy def lolou lañu wax ci tuwab soin nek nit ku soigné lepp lo def nga diko def tahafuz diko def ak watandiku diko def ak sel lolou lañu wax lihsan loy def nga diko tek ci lihsan waye sam xel du nek ci yow bo de liggey ci sawara sam xel du ci nek to xam li ngay def to xam ni ngay bayyi teud tarub sondel wacc ko muy tak de nga ci jamono do yep dafa matti bayyi xel bu baakha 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 baax yarad njabot ki nga xam ni dañu nek ci auto yi di dem itam ñu sam all bi bu baakha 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 baax bañ di sanni cigarette yi rek muy ci ñax mi all bi nga xam ni dafa mboyo ñax mi tollu ci waw fim nek ni nga xam ni bu daay jappé day tak ay nangami de centaines de kilomètres di lak di tundé nangam di milliers d'hectares de ay hectares lolu nga yobbe ko sam rew yobbe ko ay julit ni yow yobbe ko ay nit ni dukon ci all bi di dund ci garab yi di sak meñatum garab yi te nga diko jariño nga yak ko tew rendro ci compte sax saw yoon te xamone ya ko def lolu ak ja dis na lol te rew mepp nga ko def bindef yep nga ko def la nga ca ray ci bakkan lepp yalla dal koy gal yowul qiyam ñi nga xamni jural nga len ay choono andi len ay choono yu xamul numu tollu yalla dafa koy gal bu baakha baakha baax wax mbokk julli yi mbokk talibe yi len delo swat bax sum xel yi ndax xel rek mom la mo wutali dom adama ak bayima yi lolu mi ngi feñ ci ñi nekk ci all bi ak ñi nekk ci terre yi tam yarat gore yi bu baax ci discipline yar len ci sago yar len ci baye xel li ñu def ko ci yor ab auto diko dawal tam nga xam la nga wara def xam fa nga wara jaar bo wara taxaw xam vitesse limité xam ni da nga sekk ak yoon yi aw nit ñu soxla ni yow am yitté ni yow waye sa yo joggé rek do saw yoon ci yoon wi ya ngi tek sa beut rek fa nga jëm tek sa beut ci la taxa jog rek xamoni yitté ji nga am bam jaral la di daw wi xel ak di defé ni amna ko yoriti ju ko na far fouf té and ak kalab and ak sagom ndax ku amul yitté mom du tek tegu ci télé bi di lak carburant ci choono yi ak naaju tang bi ma nga garé kër mo ramu tok ci atelier yow mi nga xamni am nga yitté tam yitté ju tolni ji nga am keneen amna ko mbaaju ko gëna far bu ko defé nga xamni yoonu da ngeen ko bokk nga baña def ananiya baña def egoisme fop sa bop rek tek ci sa kaw tek ci kaw ñep lolu tam bokku na ci li indi société bu amul société bu am désordre yaakar na ni nit ñangi wax soppiku réew mi soppiku waye jikoy rek ño soppiku te jikoy itam luñu wara recadrer wat la war ko redresser wat bu baaxa baax ndax nit ki du wessu mukk fek yaangi dundu di yegne sa no gi nga demé ke delusi toub du wess reccu du wess jubantiku du wess fek yaangi dundu toub du wess redresser wu du wess jassandiku du wess ndax serigne touba neena aduna juromi gar rek fi nek serigne touba neena juromi gar yi ño fi nek muy tawhidun nadamatu tawhidul istighfar tawhidul tawbatu tawhidul dawamatu tawhidul fana gar bobu di juromel bi nak yegg ci yombul way ci rek ngay jaar ba yegg ci al khayru yatasabahu touba bi neena tout vient a point nit ki day bayyi xel bopam di waxtan ak bopam di yedd bopam ndax lu nit modeste modeste bu defé lu bax xam ko bu defé lu bon xam ko lu nit bon sa yo defé lu bon da nga xamni li lu bon la
fe ginaaw yegg go ci ñu war la masque ba dindi adamiyetu ci yow insaniyetu gi gar bu jëk stade bu jëk bi moy tawhidu na damatu ab julli de reccu reccu du wess tub du wess fe nga ngi dun tub du wess yow mi nga xamni da nga daan lor sa moromi dekk noy di lor julli di lor nit ñi ci sa kaddu ci sa alal doon nit ko xamni ki ku brutal nga nit ku defé lu ko neex nga reccu reccu bax yi tambalé ci reccu fe reccu go baxa go seigne touba ko wax neena fe reccu go rek bobu baxa go tawhidu na damatu muni tawhidul isfar te ngay tu tubal yalla tubal ñi nga dekkal serigne touba neena tawhidu taw istighfar moy jeggul tawhidu tawbatu ak tub tub moy delu bo tubé bo xamé sa sik wa fi anfusikum afala tubsiruna bo defé auto control ci sabab ba yegg lo xamné li xam nga ni li neexul ci sabab te neexul yalla ci sabab ya koy xamal sabab ndax nit ku ne kudul yalla ya ko gëna xam sabab bu boba tub reccul reccu moy regretel té nga taxaw bu sikkwat ben djégu bobé nak yaangi melni ko xamni ki da nga gëlemon nek ci Allah ba yegni gindik ngo li ngay def moy da ngay def xuj wagniko lolou moy al inabatu moy tawbatu daldi depp nak depp du wess rep du wess nga daldi delu wat ginaaw nak ginaaw xam nga sa bop xam nga li nga def ci lu bon wala li nga nek ci Yalla gëremuko tuub nga ko reccu nga ko deppal ci sasa bala mo wess te fete de go ci salalu de bo tuube Yalla jéggal yow ndawli yow mag ni yow gëna gu goor gi yow gëna gu jigen gi tuub du wess reccu du wess bu ko defé nga ni cial xet delu gënaaw nga tawhidu dawamatu nak mo ci top nga sax nak ci lolu bu ko defé man na am sax dara mais ah diwde légui soppi ko ne diwde légui gis ngeen ko légui man bu rombe ni day nuyo ah diwde légui gis ngeen ko ko xamni ki lo ma sa tek beut lo ma sa gis mu dem tay ji nga for dara diko laccé ah diwde soppi ko na tawhidu dawamatu nga sax ci lolu sax ci bu ko defé inna lillahi bina sal rawfun rahim yalla ku bari yermande la yalla ku bari yermande la yalla dal dal di dimbali ndax yalla sun borom neene lim beug ci ñun moy bi mu nu defé ñu ay nit té lim bind bari na lool nit ci gën julit gën ci mu def lepp julit nga jamono té ku melni serigne touba khadim mustafa sallallahu alayhi wasallam yalla boole lak mom ak jangale mu reuy mi nga xamni li ëpp ci téré mi yépp ci ndaw ñu la ko bind téré yo xamni mu ndaw di def ba bax mu ndaw di def ba yalla gëreem ko ndaw def ba bu ëlëgé bu bala magat noppulu té képp ko xamni ki ya rom nga mag mu rom juroom ben fikkat la xass ndigam taxaw di yalwaan la fekke na jamono serigne modou moussa mba fekke na jamono serigne fallu xamane bam ko fekke nekul won ci ndigal doomi serigne touba yoy mou lay tuddu te fekke wolé amna ño xamni ku len ku jamono tek ñom deg seeni wax deg seeni ndigal jaar ci yoon wañ len jaar bala nga tele noppul bala nga magal noppul bala sa doole jeex nga noppul kep ko xamni ki mi ngi lan jamono te na borom touba khadim rasoul wala jamono te na mak cheikh ibou fall nga gis ko te boko ne am yalla jox la mu tal loxom pam jamono tek mom itam degul won njangale momé degul won yon yoyé kon jamononté gi amna njariñ sax waye li ëpp solo moy jaar ci seeni njangalé jaar ci seeni isharat ak seeni joxoñ té baña rek di tuddo ku bax ba nopi ne ci sabakan ne ci sa bop lu la neex def lu neex wax de nga lolu du Serigne Touba Serigne Touba juroom ñaar fukk ak juroom yi mu fi am ñetti ñaar fukk ak juroom la ñetti ñaar fukk ak juroom la ñaar fukata juroom jeki ko and ak mom dalay wax ni fi lo fi am ay teggina la ko may ñaar fukata juroom ñi te dess dalay wax ni fi lo fi am sax nganga la ko may njal biiru yoon wi lu ci way am ay teggin moko ko may motax yow mi ndaw tollu ci ay teggin bo amul ay teggin do am dara Serigne Touba ko wax neena ñetti ñaar fukata juroom ni la ko xaje ñaar fukata juroom jeki lepp ay teggin la lu ci way am ay teggin la ko may ñaar fukata juroom ñi te dess lu fa way ma sa am sax nganga la ko may sa jom ak sa liggey ak sa doole waye ñaar fukk ak juroom ñu mujji lu fa way ma sa am ci aduna saw fit ak sa ngeum mo la ko may fidu antu ko djub nak amul njariñ ko ma sa gis mu dogu ci Serigne Touba am lam wax wala mu lu mu bëgg yalla diko ca fekk lol day fekk muy daw bakkar def katu bakkar mom ak ku meena do rek du am ben ci rub yalla ñaar fukk ak juroom yu mujjii Serigne Touba da daan wax ñam andal ni leen kenn ku nekk ci yeen ñi demal seeti mbeur ma nga ma sa ragal ci aduna seet ko ba gis ko nga wër ko gi bo di kenn ko mbeur sangam la ragal mu la demal dekk ko ma daanal la ko jox la ndam li fu la neex bakko ci
kon bo beugé lo nek yalla fekk la ci lo wax yalla def ko lo beug seigne touba defal nako yalla defal nako seigne touba defal nako da ngay sax ci ak djub da nga dem ba yegg ci lo neexati neex yalla neex yonentim neex seigne touba yalla nu yalla defal lo nak des ko djeke des ko mujjé wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah ki may khamal bu wer te di mamay khewal ci barkeb ki mu khay.